أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal tey nag dañuy ñëw ak yéen ci wàllu noddu comme niñ leen ko digee woon wàllu noddu ak liqaam bëgg nañ mu yaatu torop nag ndax gis nañ ne dafa bokk ci lislaam muy lu lislaam fonk mu bari ngëneel torop te it ñu war koo def war koo fonk war koo mu bokk ci suñ symbole daal muy symbole lislaam moom nodd waaye nag buñ seetloo fii ñu dëkkee defe ko nañ ko war a defee moom néew na ñu di ko def ndax li ci ëpp duñ ko jàng boo demee ci téere yi dañ koy jàngale dañuy jàngale jëmmi nodd dañuy jàngale ni ñuy noddee ñen ñoo war a noddu lañ ca bëgg ak lañ ca bañ loolu téere yi dañ koy jàngale waaye néewaana fi mu toll nii ngay gis noddukat boo xam ne jàng na ko li ci ëpp rek xam nga ñun gannaaw ba ay jullit lañ te it dañuy pratiquer l'islam suñ kem kàttan loolu mooy tax daanaka pare it maanaam ni ñuy pratiquer l'islam tax jàkk yi bari ba nga xam ne daanaka koñ boo dugg rek danga fa fekk jàkka joojee bu waxtu jotee day nodd ba loolu tax daanaka ñëpp mokkal nodd waaye mokkalu gumba la maanaam ni ma dégg jàkka ji di ko waxee rek man noonu laa ko mokkale waaw ndax nag noonee ko jàkka ji dégg nodde ba nga mokkale ko noonu ndax noona la wala du noonu loolu nag moo bëree bëri maanaam noddukat yu ci bëree bëri fi mu toll nii tooguñ jàng noddu waaw jàng ko ci téere wala ñu jàngal leen ko waaye dañoo dégg rek ba mokkal loolu nag baax na maanaam dégg ba mokkal moom baax na mook jàng ba mokkal mën nañoo yem waaye ci kaw bu dee ne ka ngay déggee ci moom dafa jàng ba xam waaw ba xam nuñ koy defee nga déggee ko ci moom di ko defee na mu koy defee loola moom yaag moom yéen a yem waaye li ñu bañ rek mooy dégg nañ koy na ko nit di defee rek kenn di defee rek yow it nga mokkale ko noona di ko defee noona loolu lu jara moytandiku la looloo tax nag ñu bëgg a indi fii aslëf jéem cee leeral lu aju ci wàllu noddu ñu tàmbalee ko nag ci yoonal giñ ko yoonal ci lislaam dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee màkka booba daawuñ noddu waaw biñ nekkee màkka booba noddu amutoon biñ demee Madina it ca at mu njëkk ma maanaam at mañ fa demee moom lañ commencé noddu at mu njëkk ma ca Madina ndax Madina moom bañ demee lañ tabax seen jàkka waaw léegi nag fa lañ commencé noddu ci at mu njëkk ma ndax lan dañoo toog ba ci yàgg ñoom jullit ñi ñu wax ne ñun kat war nañuy wut loo xam ne moom lañuy xamee waxtu yi waaw loo xam ne daal danañ ko def ngir bu waxtu wi jotee ñu xam ne waxtu wi jot na waaw am ñu ne kon de nañ wut saaru ndënd maanaam lu ñuy loo xam ne dañ koy am tëgg lay doon dañ koy tëgg wala loo xam ne saaru réeti lay doon nga xam ne day yuuxu saaru ak mbiib loo xam ne daal moom bu waxtu wi jotee buñ ko defee rek danañ xam ne kon waxtu wi jot na ñu ne nañ def loolu kon nañ wut daal loo xam ne danañ ca mën a xamee bu waxtu wi jotee ñu xam maanaam buñ ko defee rek ñëpp xam ne waxtu wi jot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu wut ko ñu def noonu
léegi nag ku ñuy wax Abdullahi ibnu Zayd ibnu Abdullah lii may wax nag li ci ëpp maa ngi koy toxalee ci téereb Cheikh Mouhamadul Fadal boobu mu def moom sëñ Abdullah Souhaïbou bi mu def ci tuxfatul ixwaan wal wildaan fi maarifati ahkaamil aadaan daanaka ci laa koy toxale ndax téere boobu it ci wolof la ko def téere bu yomb la. Abdullahi ibnu Zayd ibnu Abdullah moo daldi tëdd guddi waaw ba mu tëddee guddi gént daldi gént gis benn waay ma nga yor ab jalloole julloole mooy sanri ndënd yooyu rek nga xam ne buñ ko kiiwee danañ xam ne comme loolu ñu d'accordoon ci ne moom lañuy def nga xam ne buñ tëggee rek danañ xam ne danañ xam ne waxtu wi jot na. léegi nag Abdullahi moomu daal di tëdd guddi gis benn waay mu yor saaru ndënd loolu yi te xam nga moom lañ soxla woon pour di ko tëgg pour ñu xam ne waxtu yi jot na. mu tëdd guddi gént gis benn waay mu yor ko mu ne ko jaay ma sa jëloole bii waaja ne ko loo koy doyee mu ne ko ñun dey dañ koo soxla ngir bu waxtu julli jotee ñu xamle ci ne waxtu julli jot na loolu moo tax ma bëgg ko maanaam ma bëgg nga jaay ma ko loolu daal laa koy doyee waaja ne ko xanaa duma la jox loo xam ne moo gën maanaam duma la jox ay baat yoo xam ne moo gën. Abdullahi moomee ne ko loolee nga xam ne mën nga ma ko jox te muy lu gën loola mooy lan mu wax ko baat yi ñuy nodde nii ba mu jeex waaw loolu la ko wax ne ko loolu de moo gën jëloole bi julloole bi waaw ca la ko waxee ni ñuy nodde ca la ko waxee nañuy liqaame waaw kon ñu tënkaat ko Abdullahi moomu moo tëdd guddi gént gis benn waay mu yor ab julloole mu ne ko jaay ma ko waaja ne ko loo koy doyee mu ne ko dañ ci xamle waxtuy julli yi bu jotee mu ne ko ndax duma la jox loo xam ne moo gën lii mu ne ko loolu lu mu wax ko baati nodd yi wax ko baati liqaam yi. Abdullahi moomee nag ba mu tëddee gént loolu ba mu xëyee dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di koy nettali gént ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko sa gént gii kat géntu dëgg la waaw gént gi dëgg la waaw ne ko nag baat yii mu la wax sa ko Bilaal maanaam wax ko Bilaal xamal ko ko jàngal ko waaw bu ko defee mu koy nodde ak di ko liqaame bu waxtu julli jotee Bilaal dem nodd bu liqaam jotee it mu liqaam. fekk na itam Abdullahi moom noonu yi mu ko génte Omar ibnul Xattaab it radiyallahu anhuma moom it noonu la ko génte waaw te Omar ibnul Xattaab moom kenn xamewu ko woon ay caaxaan nit ku dëggu la woon. Omar noonu la ko génte Abdullahi noonu la ko génte moo tax ba ko Abdullahi nettalee it Omar wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man it day nii ma ko génte noonu laa ko génte kon noonu lañ jëlee baat yi ñuy nodde ak baat yi ñuy liqaame kon baat yi ñuy nodde baat yi ñuy liqaame la nga cay dégge mooy du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jóge wala mu jóge ca Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu it xëy na jàngat ba cay am mooy nodd moom dafa bokk ci li nga xam ne day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw turam du fi jóg ba mukk waaw ndax képp ku nodd da nga ko tudd képp ku liqaam da nga ko tudd loola nag yàlla seereel ko jëlee ko mu jaare ci kaneen loola mooy gën a dëggu waaw moom bu jekkoon jekk rek ñëw jàngale nodd ne nii la ñuy nodde mën ngaa gis koo xam ne mën naa gis boppam ne ko yow daal lii sa waxi bopp la ndax tudd giñ la ci tudd moom nga ci bëgg
waaye yàlla deful loolu nag sama gisiinu bopp la rek, sama xalaatu bopp la. kon noddu nii la ñëwee, waaw nii ma ko nettalee noonu la ñëwee. nodd nag lu am ay njariñ la, lu bari ay njariñ la. waaw bokk na ci lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii noddu bi yowmal xiyaamee dañ leen di xàmmee. waaw bu yowmal xiyaamee ñii noddu dañ leen di xàmmee. mu mel ne dañ ne ko kon nuñ leen di xàmmee, mu ne dañuy gudd ay doq. waaw seen doq yi day gudd, maanaam ñu njool ca kaw tiim nit ñi. waaw bu ko defee nag ñu ne ñeekat ñoo ne kon ña daan noddu ca àddina, kon loolu ngëneel lu rëy a rëy la. mu ne ak yeneen, maanaam kon am na yeneen i ngëneel yu bëree bëri. bokk na ci rek lépp loo xam ne dégg na sa kàddu dalay seede bu yamal xiyaamee. waaw parce que boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, yow seede nga ne amul benn buur bu dul yàlla, lépp lu ko dégg dana la seede, muy nit ak jinneeg laneen lu nit ak jinne. mu ne wax nañ ne wa man axsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saaliha, aaye boobu wax nañ ne ci noddu la wàcci. wax nañ loolu. kon lu mata fonk la. bokk na ci li nga xam ne daal lu am njariñ la, man ko ba pare di ko def. mu ne Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu waxoon na ne ñaar rekk laa ñee. waaw man daal ñaar rekk laa ñee. ñu ne mu ne ku mokkal alxuraan ba pare nangu koo jàngale, kooku daal ñee naa ko, ak kuy nodd moom it ñee naa ko. kon moom nee na ñaar rek la ñee, mooy ku mokkal alxuraan, ku jàng alxuraan ba mokkal ko wëlbati ko di ko jàngale, wala koo xam ne day nodd. kon day wane ne noddu ngëneel lu am solo la, lu am ngëneel la. mu ne nag sañees na di noddu boole ko jiite ñu di la fay. maanaam nit ki mën nay noddu di jiite ba pare ñu koy fay, wala muy nodd rek ñu di ko fay. maanaam sañees na di noddu ñu di la fay. nee na loolu lu dagan la, waaw lu mën a nekk la. waaw ak jaamu yàlla la, yaa ngi cay am tiyaaba, waaye teewu di ñi di la fay. nee na loolu lislaam nangu na ko. waaw wala di liqaam ak jiite ñu di la fay. waaw wala di liqaam rek ñu di la fay, ba tey loolu lépp mi lislaam nangu na ko. nee na daal li ñuy sib mooy di jiite rek ñu di la fay. waaw loolu daal lislaam moom dañ koo sib. waaw ñaana ñàkk gaa def moo gën, lu may ne lañ lay fay dafa jóge ci baytul maal. waaw wala muy waqf. waaw bu dee da ngay jiite ñu di la fay lañ lay fay na nekk loo xam ne ca keesuk alali jullit ñi lay jóge. waaw bu ko defee wala muy waqfu. waaw loolu moom mënees na koo nangu. waaye di nodd rek ñu di la fay, wala di liqaam rek ñu di la fay, loolu lu mën a nekk la. bu ko defee nag naka la ñuy nodde? waaw loolu mooy question bi, naka la ñuy nodde? nodd gu wér ngir nga nodd ko nii lañ koy defee. da ngay tàmbalee allahu akbar. waaw allahu akbar ñaari yoon nga di ko wax, ñaari yoon nga koy wax. waaw allahu akbar, allahu akbar. noonu nga koy defee ñaari yoon. ca kaw nag nga koy def, maanaam danga koy wax ca kaw ñu dégg, ñépp dégg ko. boo waxee allahu akbar ñaari yoon ca kaw, nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah. ñu baamu ko ashhadu
ashhadu an laa ilaha illa allah. waaw moom it ñaari yoon nga di ko wax. teg ca ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. yooyu nag boo koy wax danga koy suufeel danga koy wax ndànk. maanaam boo naan ashhadu an laa ilaha illa allah ñaari yoon, ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon, nee na ñaari njëkk yooyu moom danga koy wax ndànk ci suuf. waaye nag téewul nañ la dégg, maanaam bul ko wax boo xam ne kenn du ko dégg, waaye na nga ko wax ci suuf rek waaye nañ la dégg. bu ko defee nag nga doog ko waxaat ca kaw, wax ashhadu an laa ilaha illa allah ca kaw, ashhadu an laa ilaha illa allah ca kaw. bu ne ñaari yoon nga koy wax moo tax. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. waaw bu ko defee wax ko ca kaw. kon danga koy wax ñaari yoon ca suuf, dellu ko wax ñaari yoon ca kaw. bu ko defee nag nga ne hayya ala salaah. hayya ala salaah ca kaw nga koy wax. hayya alal falaax. hayya alal falaax ca kaw. ne allahu akbar. allahu akbar. laa ilaha illa allah. waaw bu ko defee nag ca kaw a kaw nga koy wax, moom loolu lépp rek ca kaw nga koy wax. dañu bëgg kuy noddu mu yëkkati ko kàddu, maanaam muy wax ca kaw. bu dee noddu gu mujj nag ci suba, maanaam bu dee noddu suba, bu waxee hayya alal falaax ba pare ñaari yoon, da cay teg as-salaatu xayrum minan nawm. as-salaatu xayrum minan nawm. waaw moom ñaari yoon la koy wax. waaye bu dee yeneen nodd yi nag moom doo ko wax. waaw waaye bu dee noddug suba mooy nodd gu mujj gi nga xam ne nit ñi dañuy nelaw, bu boobaa dañ cay yokk, gannaaw boo waxee hayya alal falaax dañ cay yokk as-salaatu xayrun minan nawm. waaw doo ko wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. kon buñ koy baamu mooy nii lañ war a noddee, nii ma koy waxee. kon naay damay dindi baati wolof yi waxal la ko directement. allahu akbar. allahu akbar. ashhadu an laa ilaha illa allah. ashhadu an laa ilaha illa allah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu an laa ilaha illa allah. ashhadu an laa ilaha illa allah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. ashhadu anna muhammadan rasulullah. hayya ala salaah. hayya ala salaah. hayya ala al-falaax. hayya ala al-falaax. allahu akbar. allahu akbar. laa ilaha illa allah. bu dee nag jullik suba moom boo waxee hayya alal falaax danga cay teg as-salaatu xayrum minan nawm. as-salaatu xayrum minan nawm.
ñaari yoon nga koy wax. bu dee liqaam nag kon noonu lañu war a nodde waaw danañ ci indiwaat yeneen leeral ci kanam. liqaam moom dangay wax allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah. kon gis nga booy nodd da nga naan allahu akbar, booy liqaam nag da nga naan allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allahu waaw hu ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw hayya ala salaati waaw ti hayya ala alfalaahi xi waaw xi maanaam baat yooyu na ñëw hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah. moom moo gën a jafe liqaam moo gën a jafe nodd parce que baat yi lenn lu ne danga ko war a jàng nañ ko bindee waaw danga naan allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah. kon moom noonu lañ koy defee lenn lu ne danga koy jàng nañ ko war a jàng nañ ko maase rek noonu nga koy jànge waaye ni ngay def booy noddu baat boo wax taxaw loolu moom booy liqaam doo ko defee noonu. noddu nag am nay atte noddu ma njëkkoon wax am nay atte noddu mënees na koo sopp am na foo xam ne dañ ko fay sopp rek sopp nag mooy def ga moo gën bàyyi ga mooy koo xam ne dafa nekk ci tukki waaw donte ne dafa génn sax nekk ci ay toolam maanaam donte tukki ba nekkub tukki bu wàññi matut juróom-ñaar fukki kilomètre ak lu teg teewul bu dee dafa génn daal nekk ci àll bi walla muy tukki sopp nañ ci moom bu waxtu jotee mu noddu moom kenn kooku rek walla muy mbooloo sopp nañ bu waxtu jotee mu noddu walla bu dee mbooloo lañ ba tey ñu noddu bu ko defee ñu doog a julli nee na loolu luñ sopp la sopp nag comme ni ma ko waxee léegi def ga moo gën bàyyi ga. am na foo xam ne nodd sunna la fay doon dañ ko fay sunnaal loolu fañ koy sunnaale mooy ci jàkka june sunna la fa ñu nodd fa te sunna su feddali ko la sunna su dëgër la jàkka june ñu nodd fa waxtu wu ne ñu nodd fa maanaam suba ñu nodd fa tisbaar ñu nodd fa takkusaan ñu nodd fa timis ñu nodd fa gee ñu nodd fa maanaam waxtu wu ne da nga fay nodd juróomi waxtu yi te ci jàkka june it lañ koy sunnaale waaw maanaam du léegi ne dañ naan ci benn jàkk rek lañ ko sunnaale mooy jàkk ji gën a rëy ci dëkk bi wala jàkka ji noonu jàkk yépp lañ koy sunnaal jàkk june war nañ faa nodd waxtu julli gu ne loolu sunna la doonte ne jàkk ya dañoo sësaloo wala doonte jàkk ja ci kër la nekk du tee sunna la fa bu gannaaw ba jàkk la rek nu jàkk woo moom sunna la fa bu julli jotee ñu noddu loolu sunnaal nañ ko. am na foo xam ne it dafay war waaw yenn saa yi mu nekk foo xam ne fu war lay doon mooy foo xam ne
ab dëkk bu mag la waaw ay jullit nekk fa ab dëkk bu mag loola lu war a war la fa saa yu waxtu nodd jotee ñu nodd doonte genn ak nodd lay doon waaw fardu kifaaya lay doon mooy bu ko ñenn ña defee mu wàcc ne ñenn ña waaye bu ko ñëpp maasee bàyyi dëkk bu mag buñ toogee waxtu julli kenn nodd fa dëkk bu ba dëkk ba jeex ñëpp waa dëkk ba yëpp ay am bàkkaar bu dee ay jullit a fa nekk jullit ñëpp ay am bàkkaar waaw dëkk bu mag lu gàtt war nañ faa nodd genn ak nodd bu waxtu jotee loolu lu war la waaw moo tax dëkk yu mag yi moom xëy na gannaaw ba sax day bëri jàkk moom loolu moom waxtu jot kenn noddut moom loolu moom xëy na du yomb waaye booy jàngale moom du ne lépp ngay jàngale rek waaw waaye dëkk bu mag moom lu war la fa bu waxtu julli jotee ñu nodd donte genn ak nodd la bu ñu maase woon waa dëkk ba yëpp waxtu woo tàmbali ba jeex kenn noddut bu boobaa ñëpp am bàkkaar waaye bu ko ñenn ña defee rek mu wàcc ña ci des noddu am na fu ñu koy sibe waaw am na foo xam ne dañ fay sib ku fa nodd mooy mbooloo moo xam ne nekkuñ ci tukki waaw te it mu leer na leen fañ nekk buñ noddee kenn du ñëw waaw nekkuñ ci tukki te mu leer na leen buñ noddee it kenn du ñëw di julli si ca ñoom ca ñoom waaw lu mel ni mbooloo moo xam ne dañ leen a tëj ñu mel ne ñu nekk ci prison wala yu demee noonu ñooñu fi mu toll nii sañees na buñ noddee sañees na bu julli jotee ñu julli waaye duñ noddu parce que fi mu toll nii nekkuñ ci tukki dañ leen a tëj ñaareel ba buñ noddee moom kenn du ñëw di bokk ca julli ga waaw ñoomu neen la fu demee noonu dañuy sib ku fa nodd waaw buñ noddee dara nekku ca waaye ñu dañ ko sib ga mooy sib mooy ñàkk gaa def moo gën def ga bu dee nag mbooloo moo xam ne moom buñ noddee kenn du ñëw waaye nag moom tàmm nañ ko ba nga xam ne am na nit ñu leen cay ñuy sukkandikoo ci ñoom waaw lu mel ne daara yi wala zaawiya yi wala yu demee noonu wala garam place yi wala marché yi bu dee dañ faa tàmm nodd ba nga xam ne nit ña léegi dañ leen di bàyyi xel kon bu boobaa waxtu wa bu jotee danañ sopp ca ñoom ñu nodd waaw waaye bu dee ne mbooloo la moo xam ne kenn sukkandikuwut ci ñoom te it nekkuñ ci tukki te it buñ noddee kenn du ñëw loola sib nañ ci ñoom ñu nodd kadaalika julli goo xam ne dafa faat maanaam dafa raw waaw comme nga toogoon ba timis ngay julli tisbaar ba pare bëgg koo noddal déedéet julli ga paase na julli ko paase kenn du ko noddal loolu dañ ko sib wala ay naafila waaw wala ay naafila di noddal naafila maanaam di naafila nii di nodd loolu it dañ ko sib déedéet kenn du ko noddal noddu yenn saa yit mu xaraam waaw nga xam ne day xaraam foofu mooy noddug jigéen waaw noddug jigéen fi mu doon nii dafa xaraam ñaareel ba mooy bu doon nodd te waxtu wa jotut ba pare nga nodd waaw lu mel ne la waaj a defoon ñu fay ko xaalis ku ñemee nodd ci jàkka ji ñu fay la 11h jot nga dem ñu fay la nga dem nodd tisbaar waaw te xam nga loolu fen la loolu du dëgg maanaam dangaa woote ne waxtu yu jot na te waxtu yu jotut loolu dafa araam nodd daal te waxtu yu jotut waxtu suba rek lañ ci maye maanaam li ñuy wax nodd gu njëkk waaw kooku moom sañees na boo xaajee guddi gi juróom benni xaaj bu juróom ya jàllee nga nodd waaw loolu la wala fi naan nodd gu njëkk kon gis nga ne nodd man na am na foo xam ne dañ ko fay sopp am na foo xam ne dafay war am na foo xam ne dañ koy sib am na foo xam ne dañ koy araamal loolu it lu jara bàyyi xel la bëgg nañ it nag mu ne bëgg nañ képp koo xam ne dafa dégg koy noddu bu ne allahu akbar yow it nga wax allahu akbar maanaam boo toogoon nii rek dégg koy noddu bu ne allahu akbar yow it waxal allahu akbar
bu ko waxee nga waxaat ko. bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah yow it nga wax ashhadu an laa ilaha illa allah. bu ko waxaatee nga waxaat ko. bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko. bu ko waxaatee nga wax ko. waaw daal di noppi nag. am nañu ne it bu waxee ashhadu hayya ala salaa dangay wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. bu ko waxee nga waxaat ko. bu nee hayya alal falaax bu ko waxee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. bu ko waxee nga waxaat ko ba noonu ga jeex. bu ko defee nag bu yeggalee moom borom téere bi nag dafa wax ne yow boo waxee ashhadu an laa ilaha illa allah bu ko waxee nga wax ko. bu ko waxaatee nga waxaat ko. bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko. bu ko waxee nga waxaat ko. nee na dangay noppi nag ba nodd ga jeex. bu àggalee nga wax allahumma rabba hazihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alwasila walfadila والدرجة الرفيعة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. loolu nag bëri na ay façon nuñ koy waxee waaye goo ci mokkal rek baax na. kon dañuy bëgg ki nga xam ne dafa dégg kuy nodd muy wax la muy wax maanaam daal mu di ko toppandoo rek ci wolof. waaw kuy nodd daal danga koy toppandoo ci suuf lu mu wax nga wax ko. loolu la wala fi naan nettalik nodd. waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku koy wax bu yomal xayaamee dana la ràmm. waaw nee na nag yi tax noddu ga baax maanaam yi tax noddu ga wér. waaw lii tax noddu ga wér mooy kay noddu nekk ab jullit. waaw kay noddu na nekk ab jullit bu mu nekk ci beneen diine. kay noddu nay ku am xel bu mu nekk ab dof wala ku màndi wala yu demee noonu na nekk ku am xel. kay noddu na nekk góor waaw bañ a nekk jigéen. kay noddu na nekk ku xam waxtu yi xam gu wér ba bu ko xamul it muy sukkandiku ci ku ko xam wala ci ñu ko xam. waaw maanaam na xam waxtu ya moom ci jëmmi boppam xam gu wér wala muy sukkandiku ci ku ko xam wala ci ñu ko xam. tey mu kàllaf wala bu dul mu kàllaf it maanaam bu dee xale it na nekk ci gannaaw mag moo xam ne moo koy teete di ko jàngal ko nodd di ko wax di ko xamal waxtu ya. waaw maanaam mu kàllaf moo ko war a def. xale bu ko defee dana wér waaye nag na fekk ne na koy sukkandiku ci mag mu xam waxtu yi. waaw te it na mën a nodd bu wér moom kay nodd bokk na ci lañ ca bëgg mu mën a nodd gu wér. bokk na ci liñ ci bëgg it ci kuy nodd mu nekk ku maandu. waaw ku maandu waaye bu dee ku maanduwul mën nay yokk wala muy wàññi. bokk na ci lañ ca sopp mu nekk koo xam ne day mucc ci bàkkaar yu mag yi di def bàkkaar yu mag yi. waaw wala mooy koo xam ne dafay sax ci def bàkkaar yu ndaw yi. waaw ba tey loolu bëgguñ ko ci koy nodd. wala koo xam ne day yàq baat ya loolu bëgguñ ko ci nodd. waaw mel ni koo xam ne day nodd naan allahu akbar
xam nga allahu kenn waru ko wax maanaam moom allahu la waroon a wax waaye mu ne allahu allahu loolu dangaa seede ne ndax yàlla moo gën a màgg yow dangaa laaj te allahu akbar la waroon a wax mooy yàlla kat moo gën a màgg boo ne allahu akbar mooy ndax yàlla moo gën a màgg yow dangaa laaj wala mu ne akbar wala akubar yu demee noonu yooyu loolu yàq la kenn xamul loolu mooy lan boo ne allahu akbar fi mu toll nii baar kenn wur ko wax akbar waaw waaye boo ne baar fi mu toll nii loolu kenn xamul lan la waaw boo ne akubar ba tey ak la war a doon akbar loolu lañu war a wax boo ne allahu akbar loolu yàq la wala nga naan ashadu dañ koy tere ndax boo ne asadu ba tey dañ koy tere boo ne asadu mooy gaynde te ashadu mooy maa ngi seede boo ne ashadu it dañ koy tere maanaam boo xëccee agri ashadu nga war a wax boo ne danga ko yàq ndax bu boobaay dangaa laajte ndax maa ngi seede te kenn warta wax loolu wala mu naan anna muhammadan rasulullah anna muhammadan waaw muhammadan déedéet ashhadu anna muhammadar dar lañu war a jàng ashhadu anna muhammadar rasulullah wala mu naan rasulillah ashhadu anna muhammadan rasulillah loolu dañ koy tere rasulullah la war a doon rasulullah wala mu naan hayya ala salaa déedéet hayya ala salaa dafa am ci mujj gi hayya ala salaa noonu nga ko war a waxee waaye bu ne hayya ala salaa déedéet loolu kenn du ko wax loolu boo ko waxee laneen nga wax te xam nga hayya ala salaa mooy ñëw leen ci julli gi boo ne hayya ala salaa nag loolu laneen la mooy ñëw leen ci gannaaw wala yu demee noonu voilà wala mu naan hayya alal falaa hayya alal falaa kenn du ko wax falaax ngay wax hayya alal falaax ñëw leen ci texe gi waaw kon yu demee nii mu di ko moytu waaw kon loolu lu am solo la kon allahu akbar lañ wax waaye kenn du wax allahu akbar wala akubar déedéet akbar noonu la ñu war a wax ashadu kenn du ko wax ashhadu la ñuy wax ashhadu waaw an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah bul wax ashhadu anna muhammadan dan déedéet kenn du wax dan mais dar ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah rasulul bu ne rasulil hayya ala salaa waaw hayya ala salaa waaw bul wax hayya ala salaa rek daal di bàyyi déedéet hayya ala falaax bul wax falaa rek daal di bàyyi falaax yeggal ba ca ga kon yu demee nii it mu di ko def ci nodd loolu dañ koy tere loolu moo tax ñu waxoon ca njëlbéen nga ne ko ne jàng ko lu am solo lay doon ndax tey fi mu doon nii boo déggoon kuy nodde nii yow it nga mokkale ko noonu yow it booy noonu ngay noddee te kon bu boobaa yaa ngay def loo xam ne lu ñu tere la kon lu mat a bàyyi xel la moom noonu yi ñuy nodde kon yaakaar naa mënees naa taxaw foofu ndax kii mi ngi waaj a gudd kon daal yaakaar naa li ñu bëggoon wax rek mooy noonu ñuy nodde noonu ak noonu ñuy liqaame waaw booy liqaam danga naan allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah waaw booy liqaam it noonu nga war a liqaamee kon yaakaar naa mën nañoo taxaw ni foofu yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ñu taysir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu